naan sawan ak moo ko ne jële ko tàccu leen Serigne Saliou waaye macha allah moom naka jekk xamoon naa ne dina def dara parce que biñ ko woowee rek dafa farlu teel a ñëw yal na yàlla sàmm la fa la cat waaw damay laaj déglu ko ci alxuraan yi maanaam Saliou Diouf bi muy tari ban jànkat la leen jox Ahmed Dambaay war nga jàpp kii ban jànkat la nuru ci imaamu Màkka yi bu fekkee koor gi jàpp la war nga ko xam wala Dame Diouf wala Thierno Ciss waaye xam naa koor gi moo leen jàpp imaam Souraymu imaam Balde xale bi imaam Souraymu lay nurool kaddu bu fekkee déglu ngeen ko bu baax a baax ci imaamu Màkka yi la bokk baat boobu rek la ma jox yàlla ko yàlla sàmm def ko mu nekk borom xam-xam bu rëy bu ñëpp di tiitaroo aywa léegi dañuy jox imam Mor Diop loolu la ñu imam Malick wax pour ñu jox ko kàddu gi yéen caméraman yi mën ngeen tourner yéen tamit seen caméra ngeen jubale ko fii kàddu gi foofu la jëm li dex ci waxtu julli wi tuuti la bu ko defee mu yóbbaale loolu ndax ñoom ay imam lañ kenn waru leen a tënk toogaay yu yàgg ndax nit ñi dañ leen di soxla toujours macha allah bu ko defee moom la ñuy jox kàddu gi rek mu dem ak moom ba waxtu julli tisbaar buñ demee julli ji première mi-temps bi jeex na deuxième mi-temps bi buñ ñëwee ñu dem ba tàkkusaan incha allah asalaamaaleykum. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala sayyidil wujudi sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam allazi anzala allahu alayhi kitaban mubarakan wa ala alihi wa ashaabihi wa man istanna bi sunnatihim wa waxtadaw bi hadihim ila yawmi ddin mbokk jullit yi sang yu góor yi comme sang yu jigéen yi nekk ci ron tànt bi yëpp maa ngi leen di boole baat bi nga xam ne moom la ñu yàlla boole te ñun ñëpp ñi ci muccee ci àddina ak àllaaxira mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ustaaz bi nga xam ne moo nekkoon ci microphone bi wax na fi baat boo xam ne war nañ ci tenir compte bàyyi ko xel bu baax moo di nit bu ne assalaamu aleykum foo toll rek wax ne wa aleykum salaam wa rahmatullah su fekkee ne moom foofu la yem bu agsee ci wa rahmatullahi nga teg ci wa barakaatuhu bu demee ba yem foofu nga yem fa loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale baat boobu moom kenn képp moo ñuy musal tey ci àddina moo ñuy musal ëllëg ci àllaaxira moo tax nañ ko bàyyi xel fonk ko ñu ngi nii moom la ñu yàlla may boo xëyee li muy tekki mooy nga gis sa mbokk ne ko yàlla nga am jàmm moom itam mu ne la yow itam yàlla nga am jàmm baat boobu ñu ngi ko ci la ñu jëlee al islaam nga xam mooy suñ diine di muccukaay bi yëpp yàlla tuddee ko boppam salaamul muminul muhaymin al azizul jabbaarul mutakabbir baat boobu moo tax fu la ko waay waxee même bu dee ab yéefar sax ne ko waaleykum salaam rek ndax moom bosam sunna la yonente ko santaane waaye yow réponse bi ngay joxe yow farata la su ko waxee boo ko waxul rek mbaam yàlla dootul ñëw ci yow bu ko defee loolu nañ ko bàyyi xel ba ca des te loolu gis naa ne miin nañ ko ci jotaay yépp nit ñi mel noonu nit danoon asalaamaaleykum ñëpp na tekk moom sunna def na ko waaye ñoom farata lañu bàyyi farata moom ku ko bàyyi yàlla rek man ci yow dara moo tax loolu nañ ci góorgóorlu bu baax ba ca des itam moo di bu ñu ne bu nit ñaanee li mu ñaan même bu fekkee lu ñàkk solo la sax yow waxal amiin gis nga amiin mooy garantir ñaan kiy dàqa ñaan ci àddina bi gën fee baax gën fee sell gën fee jege yàlla su ñaanee te kenn waxul amiin ñaan googu kenn dootu ci bokk moom kenn rek ci la yem amiin mooy garanti ñaan yi moo tax imaam bi suy julli bu ne wala daalliin amiin bokkul ci fatiha mais dañ ko ci bindaale pour que mu garanti fatiha bi looloo tax maa ngi koy fàttali barakallahu fii yal na yàlla fay la bu ko defee nag maa ngi fi toog jotaayab ni ñu ko waxee Zac de Mbao yëpp ilimaan yi la représenté su ma fi toogee ñoom ñëpp toog nañ fi seen kàddu lay waxee ñooñu ñëpp nag ñoo ma raw ñoo ma gën demin itam waaye ñoo ma tànn pour ma nekk ci seen kanam looloo tax lu mbir xat-xat buñ ci wootee man dinaa teew démb toute la journée maa ngi ko jot toog ci benn conférence boo xam ne
ñu ngi ko doon def fii ci Sagef et 12h30 ba 18h presque ñu nga fa ma xaw a fanaan ci lu mel noonu bi ma xëyee itam di jàngale ba ci heure bi may ñëw laa jógee ci dërs bi waaye bu ñu la wooyee ci lii da ngay dem wuyu ji yàlla moo ne yéen ñi nga xam ne da ngeen gëm yàlla bu ñu leen wooyee ci leen dundal gaaw leen du ngeen wuyu ji lii dundal nit du dara lu muy alquranul karim bu ko defee maa ngi nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo dëkk ci cité Capec bi yëpp dëkk bi am naa fukki at ak ñaar donc xam naa nit ñi personne par personne maa ngi toog ak sama kilifa kii di kilifa gi njëkk ci administration bi mooy délégué de quartier bi autorité bi njëkk moom la Cheikh Ibrahima Diop suñu mag la maa ngi koy nuyu comme ni may nuyoo mboolem kilifa yi nga xam ne ñoom la bokkal fii di nuyu waa jàkk ji itam di leen nuyu ci turu imam Mouhamed Mbacke Gaaj barki dem bi ma jullee àjjuma pare rek dañu dem jàng Mustafal Quran bi pare toog ma toog rek téléphone am sonné ma gis appel ma ne ko ma décroché ne ko yow kañ nga ñëw comme dafa demoon mission Dubaï mu ne maa ngi ni taxaw ci maqaamu El Ibrahima ci Makka di la ñaanal ma ñaan googu ma ne ko yàlla nañu ko yàlla boole maag mbooleem ñiñ bokkat jàkka jeeg diina ji bu ko defee ñu ngi sant yàlla ci loolu bu baax jotaay bii nag ñu xamal leen ne mooy jotaay bi gën ci lépp lu nit ma sa toogee toog ba rek benn xale bu ndaw jàng alquran loolu yonent ma wax ne yàlla dana mer ba mer mi ñëw ci asamaaw bi ñu tiim nga xam ne lu ci tuuti rek bu ci wàccee écrasé àddina bi benn xale jàng alquran rek mu giifal mer moom kon nag téere boobu dara mel ni moom yonent bi nit ku barke la ñu wàcc mu juddoo ci dëkk bu barke mooy mag ñu wàccee ci moom téere bu barke yàlla ma ko wax kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun li yaddabbaru ayaatihi wa li yatazakkara ulul albaab ñépp a ko bokk soit nga nekk jullit bu ko defee nga bokk ci barkeb diina topp la ba kër ngay dugg aljanna bañ a la nekk jullit sax waaye nga gëstu ko scientifiquement nga ànd ci dem ba mu xamal la lu kenn xamut ndax xam-xamam du jeex moo tax yàlla ne pour nit ñi man ci jàngee xam ci scientifique yi xalaatee ci ñoom itam moo tax gis nga ñooñu nga xam ne ñooy scientifique yi mag yow ci àddina ak lu ñu mën a jàng bu ñu toppee seen xam-xam ñu gëstu ko ba fi xam-xamu nit yem rek dañ gis ne am na bu ko tiim mooy alxuraan ñu dugg ci diine loolu moo waral ñuy tuub gu yéeme googu di am bu ko defee ñu ngi jokkook mbooleem jullit yëpp ci turu kii nga xam ne moo ñu dalee oustaz Malick Diouf wax dëgg yàlla lii mu bind ci tableau bi góor gu mag moo ko jur goo xam ne dafa joxoon boppam alxuraan lépp daan na jóge ko fii te mënu ko di dox ndànk ba fekk ma ci daara ji fa ma nekk ëpp na 1 kilomètre bu ñëwee na ma dama ñëw rek siyaara si la seet la parce que alxuraan ngay jàngale donc kooku nitu alxuraan pire la woon ñoo bokkoon ak moom jàkka ji ci noonu lay dundee yar ci doomam ji ak doomam yi ba xëy wuy ji yàlla ki remplacé ko ci bon nag loolu ñun war nañ ci tenir compte ñun ñëpp bàyyi xel suñu doom yi ñu jur xam ni ñu def ak suñu ginnaaw démb maa ngi indi ci conférence boo xam ne wax naa ko docteur Mokhtar Kébé moo ko doon def mu jàng alquran mokkal ko dem jàngi ba ci université islamique yi ci Soudan ba dagg doctorat am ñëw ci diine en tout cas mu ngi koy jàngale it ba léegi mu tenir conférence bi ci ñetti kàddu rek la mooy désengagement bi am te waraloon a am loolu ci lañ doon def conférence bi ñun dañu am engagement yu ñu jël yooyu dañ ko war a remplir engagement yi mooy yàlla bi mu ñu bindee bala mu ñuy bind ci machiatam ak irada nga xam ne bu doon nit dañu ci xalaatam ak ci bëgg-bëggam def ne maa ngi bind koo xam ne moo may wuutu ci sama leer gi ñu bind ruuxu ci leeram gi la ko jëlee ruuxu yëpp wër ko mu ne su ma leen bindee ngeen nekk jaam nu ngeen di def ñu ne ko jaamu rek la kan mooy seen borom ñu ne ko yow kon engagement yi jëloon nañ ko mu dajale ñu ci benn jëmm képp muy suñu maam Adama ruuxu googu ñu dugal ko aljanna ne ko loo fi bëgg mu ngi fi lenn rek lañ la tere mooy lii mu désengagé wu parce que loolu laal moo ñu génnee fi indi ñu ci fii xaalam bi nga xam ne suñu nekk fi jiguñu parce que dafa jafe te risque dëgg lañ fi nekkee
ah léegi mu ne ñu bu ngeen demee foofu itam préparé naa ko ba lépp sotti na da ngeen dem rek toog dundee ko ñu ñëw yàqati ko ba mu jeex wax na ko ci alquran zahara al fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnaas liyuziqahum ba'da llazi amilu la'allahum yarji'un mu ne géej gi yàqu na jéeri ji yàqu na yéen jigéen ñi dem marché xam ngeen ci dara amoon na temps boo xam ne dañuy jóor yaboy mii rek nga xam ne ñu dañ koy safale ci dégg naa jigéen loolu lañu wax mi paan ba mu fees ñu da ko jaayee téeméer léegi-léegi kenn du ko jënd ñu tuur ko wala lakkkat yi lakk dem dégg naa benn yaboy léegi dana jar téeméer wala lu ko ëpp doo ko sax gis géej googu ñun ñoo ko yàq suuf si yàq nañu ko dara baaxatu fi gis nga fii ñu nekk nii 2002 bi ma ñëw sax mbaaw ñaari cité ñoo fi nekk Maam Sidi ak Kapek li ci des yëpp forêt la woon forêt yooyu ñoo dog garab bi tog ko tabax fi bâtiment yooyu yii nekk fi kon ñoo yàq suuf si noonu lañ defee àll bi yëpp ba mu yàqu bu ko defee nag yàlla mu ne dina leen mosal nag payu loolu muy métti ndax ngeen dellu ginnaaw malheureusement delluwuñ ginnaaw li ñu doon delloo gannaaw mooy téere bii sas mii di jàngale ñu bàyyi ko xel bu baax mu gënal ñu lu ne waaye malheureusement loolu amut kii day toog fii di jàngale bu demoon bay feyeku ne ñaar téeméer lay feyeku sax ñu ne cher na kenn du ca dem nga jël sa doom ji yóbbu ko ci koo xam ne kii moom bu demee du xam ku ko jur yoonam nekku ca éducation bu mu am baax na moom daal na fin di moo jot ñu fay ko salaire mu dem xale bi nu mu mel ëllëg yoonam newu ci loolu mooy perturbation bi am tey ci dund bi nii bañ gis ko suñu réew mi mel nii ak réew yëpp bu ko defee nañ dellu ci alxuraan bi jàngale ko loolu mooy dëgg te mooy di wér bu ko defee biñ ñëwee itam yàq nañ suuf si d'accord mu des nag beneen bi mooy bi ma wax nii yàlla ne doom yi may bind si ci yéen ñoo leen di wóotu kenn ku ci nekk bu faata rek doomam mooy xalifaam bu fekkee fexe na moom ba stade bi mu toll woon doom jaa ko yées bu demee lépp lu mu fi defoon day yàqu bu ko defee nag dañuy yar xale yi jàngal leen li gën ci lu ñuy jàngalal itlaaq mooy alquranul karim parce que ñu ngi topp fii ay nit ci réew mi ñoo xam ne defatuñu leen sax nit dañ jàpp ne duñ nit nag baax gu ñu baax ba dara baaxul leen lu muy alquran inna hadha alqurana yahdi lillati hiya aqwam bu ko defee maa ngi sant yàlla bu baax maa ngi gërëm suñu mbokk mi al oustaz Diouf oustaz Balde mii nga xam ne ñoom ñaar ñooñu fi représenté ji di jàngale alquran di bayaan ci jàkka ji di orienté nit ñi fii laa nekkoon ci loolu laa nekkoon et daara moom ma yóbbu fële mais dëkk bii ci laa dëkk ba léegi la preuve mooy ku fi organise dara lu mu doon ceet la ngénte la diine lu mu mën a doon rek dañ ma consulté danaa ca bokk ñoom mbokk lañ ma def bu ko defee loolu maa ngi ci sant yàlla bu baax li may digle nag mooy alquran daf ne xoolu naa si husnan wa aqimu salata wa atu zakat ba mu jeex nit ñi de leen wax lu baax waxante lu bon mooy indi réew mi fi mu toll nii jékki-jékki rek créer benn mbir sos ko dugal ko ci nit ñi te nit a tax loolu moom yow fi nga ko yéenewul mu àgg ci suufee dana yow yaa fay dem moom yàlla da ko yóbbu ci ko yéenoon sa bopp soo bëggee dem daal lépp loo xam ne lii bëgg nga fay àgg rek yéene ko sa morom ñaanal ko pour mu àgg fa bu ko defee yàlla yóbbu la fa léegi naa sëñ Fallu Mbàkke xam nga moom yàlla daf ko mayoon xikma soo ñëwee wax ak moom rek automatiquement la lay tontu te lam lay tontu moom dafay dëpp alxuraan loolu dañu ko jàngaloon alxuraan yar ko ci mu dund ko am na benn waaye bu ñu indi feebar ñu ne ko sëñ bi kii dey moom yóbbu nañ ko fu ne pour faj ko waaye kenn xamul lu ko yor li ko yor daal kenn xamul lan la mu ne yow mi kenn xamul bàyyil kiñ xam daal di sëgg ñaanal ko rek loola ba ko waaj a wér wante nit ñi seen yéene ak seen pas-pas ci la leen yàlla di topp bu ko defee nag moom moo daan wax ne doomu diw rakkal la rakkal xar yeeg far yeeg mbaam yi ñoo ko bëgg doomu diw yooyu nag ñoo tas àddina bi nit na fexe góorgóorlu ba bu baayam demee li baayam doon def mu fonctionné ci plus que ni ko baayam doon defee loolu mooy dëgg te mooy li baax yonent bi doon taraktum ne ni lan tadillu mat tamassaktum bihima alquran karim wa sunnati maa ngi fi bàyyi ñaar la fekk jàpp ngi leen yéen a ngi ci jàpp du ngeen réer mukk mooy alquran ak sama sunna te loolu la ñu yàlla wax ci alquran atihullaha wa atihu rasula topp leen yàlla ak ab yonentam waxaa ne man yutii rasula faqad ataa Allah ku topp yonent bi xamal na yàlla nga topp directement boobu yonente nag li ñu fi bàyyee mooy loolu
moom ku bëri woon yërmande la ku baax la woon ku yiw la woon ku laabir la woon saalihu piir la woon bu ko defee daawul wax nit lu bon daaw ko def daawul xañ nit lu koy jëriñ te lépp lu mu xam luy jëriñ nit mu ngi ko doon def loolu ko yàlla digaloon mën na ci loola mbokk yi benn téere du ko jàngale lu muy alquran mii rek saa yi bu ñu ko joxee ginnaaw nag mu jafe yàlla wax na ko man arada an dikri fa inna lahu maishatan dankan ñun ñëpp xam nañ ci dara xoolal àddina bi li fi nekk ci ay xeetu gànjeer li fi nekk ci ay xeetu alal li fi nekk ci ay xeetu koom-koom kenn xamul nu mu toll Sénégal gii ñi xayma loolu wax nañ ne bu ñu ko génne woon jóor ko mën a dundal Afrique gépp waaw li ñu am ci benn gànjeer rek mën a dundal Afrique yëpp ñun ñu xëy bés bu ne li ñuy daw mooy dépense balaa ngoonte mënuñu koy am na lu ñu def loolu ñu def la ñu bàyyi xel ñu retourné delluwaat ginnaaw fa firru ilallahi inni lakum minhu nazirun mubin loolu la yent bi waxoon yàlla moo ko wax ci alquran ci làmmiñ yonent bi daaw leen dellu ci yàlla balaa muy ñaaw man dama leen di yëgal ne ngeen dellu ci yàlla loola moo dal Afrique yëpp réew moo dem suuf salam nangu benn suuf nangu ko ci àddina bi la ca biir benn réew àttanu ko nit ñi li ñu am ci xam-xam waaye mënuñu fexe ba utiliser ko ndax caaxaan yi bëri yeeg yëpp defanteeg doganteeg yàqanteeg bañanteeg tout loolu alxuraan rek moo mën a résoudre problème boobu kon nag mbokk yi nañ jël suñuy doom dugal leen ci loolu jàngal leen ko lépp luñ jàng du dul loolu buñ demee ba di ci jëriñu benn mbir bu temps bu ndaw rek lay doon njëriñ la jeex nga dellu taxawaat dellu ci zéro fa nga nekkoon ku mu ci ci ñu jàngoon ba nga xam ne jàng nañ moo xam français la anglais la espagnol loo mën a jàng boo demee ba am ci tawfiix bañ fal la période bu ndaw lay doon romb 30 ans nga pare bu ñu la laajee documents yi nga doon jàngee dootoo ko gis yi nga doon liggéeyee sax dootoo xam fu mu nekk waaye borom alquran saay boo ko kumpa mën la kaamil baa ngi nii te ñëpp seen xam-xam doon dem ba jeex alquran jàll boobu rek moo ñu mën a sauvé ci àddina sauvé ñu ci àllaaxira moo tax yonent bi ci la tënkoon saaba yi ci la leen tënk ci jàngkat yi yëpp ñuy jàng ba xëy Seydi Ahmad Bamba ne fi doomu nit la ñaari nit ñoo ko jur maam Mor Anta Sali ak maam Jaara Busa muy dox ci kaw suuf si dëkk ci réew mi loolu mooy nit waaye li ko yóbbu bañ tegatuñ ko nit mooy leeru alquran Seydi Alaaji Malik mu ngi nii dem na ba kenn tegatu ko nit leeru alquran moo ko def noonu Haaji Abdoulaye Niass mu ngi nii doom yi ñoom ñëpp seen doom yaa ngi noonu inna haza alquran yahdi lillati hiya aqwam mbokk yi nañ jàng alquran nañ ko jàngal suñu doom yi man mii nag du ma wax lu ma dul def maa ngi nii wax naa ci dërsu laa jógee 10 heures ba 21 heures damay jàngale loolu moo tax maa ngi gërëm ñii nga xam ne ñu ngi taxaw ci mission boobu loolu rek ma mën a musal nit ñi bu ñu rajo ramage suñu doom yëpp dugal leen ci école bi xam ngeen ne tey école sénégalaise bi du école sénégalaise école française la moo tax ñun ñëpp ñu ngi yëg lu metti ci suñu bopp dafa mel ni bu école ubbee kenn du am jàmm la fekk sa doom duggul foofu dañoo xamagul lu xew waaye léegi xam nañ ko am na ku ma wax léegi jàngalekat la woon bi ñuy waxtaan ci daara ji bala may ñëw mu ne ma benn formateur bu nekk fii nga xam ne pédagogue bu mag la wax na ko ne ñoom dañ dem ba système bi sax du leen réer fi mu ne tellement que jàng amatut jàngale amatut éducation kenn waxatu ko xale yi gis ngeen ni ñu mel ci mbedd mi koo ci gis ku ne boo ko nuyoo sax du la fay bu la rombee du nuyoo loolu du diine du nite sax te dañu wax ne citoyenneté citoyen dafa war a nekk nit dafa mel ni tubaab lim loolu la doon bëgg a wax citoyenneté mooy nag citoyen nga nekkal nit nag mooy nit koo xam ne kii fu mu gis nit ñi rek bu toogee ñoom nit ñi baax su jógee koo baax ci nit ñi bu peuple bi yëpp meloon noonu mu baax bon nag mbokk yi téere bii nga xam ne moo ñu mën a gindi nañ ci dellu jàng ko ku la gën ku nekk ci la gënee ki la raw ci la rawee bu ko defee maa ngi ndokkeel toujours encore une fois suñu mbokk oustaz Diouf ak oustaz Balde ñoom ñi ko yore file ak seen kilifa yi leen wër di leen dimbale suñu leen jàppale wutoon génn nañ dëkk bu yàgg duñ fi nekk ñu ñaa ngi leen di jàppale bu baax ànd ak ñoom ci jàkka ji libéré leen ñuy jàng ko jàngale ñu ànd ak ñoom ci lu bari leen dimbale ci lañ man bu ko defee lu ñu woote ñu bokk ci ak ñoom nit ñi amuñ jot ay kilifa lañ am ay responsabilités yu kawe waaye li ngeen nekk moo tax nit ñi di fi teew arab ba dafa ne annas ak yesu min an yamdahu rajulan min gayri an yajidu asara ihsanin nit ñi amatuñ jot pour waxal nit ki lu baax même bu fekkee xam nañ ko saka bu fekkee xamuñu ko kon nag bu ñu toogee bay la ko wax rek mooy yaa ngi ci yoon wi xudaman ilal amam kon góorgóorlu ci loolu mbokk yi lii rek laa doon gàttal
maa ngi sant yàlla bu baax di ànd ak julli di sant yàlla yàlla na yàlla dimbale ñun ñëpp allahumma salli ala sayyidina wa sallam. yéen ñëpp ci turu dëkk bi nga xam ni imam Malick Diouf mii foofu la jóge mooy Nduta Njaasaan mooy Morola ci turu dëkk boobu tund woowu réew moomu lañu leen di nuyu mbokk mi wax léegi sax waxal nanu nun ñëpp bu ñu jëlul woon kàddu sax li mu wax doy na maa ngi wax ci turu suñu mbokk yii toog jóge ba dëkk ba ànd ak seeni soxna ñëw fii balaa ñu ànd ak seeni soxna ñëw fii ñu jëlal seeni njaboot joxe fii nga leen di nuyu ci turu mbokk yëpp tàmbalee nuyoo bi ak gërëm bi ci turu imam Malick Diouf ñu ngi koy nuyu ñu ngi koy ñaanal yàlla wattu ko mook soxnaam bi mu fi nekkal am na sunu benn mbokk bu nekk fii ci koñ bi yaay la ci moom soxna Mati Sàmba nun ñooñu ñu ngi nuyu suñu yaay yii toog suñuy mbokk jigéen ñii toog suñuy bàjjen yii toog ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sargal di nuyoo ñii yor cameraman yi nga xam ne ku fi ñëw jël nañu sa jëmm jël sa melokaan ñu ngay nuyoo nag imam bi ci bi fi nekk imam Balde ak imam bu mag bi ak imam yi ci koñ bi yëpp ak góor yi ci koñ bi yëpp góor yi yëpp ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ñu ngi jaar ci sa tur ak sa sant di nuyoo chef de quartier bi ci turu Malick di leen gërëm di gërëmaat jigéen ñi lii leen di gërëme man musuma gis di gërëm di gërëm di gërëm di gërëm Cheikh Ahmed Tidiane Lo mii nga xam ni moom moo yoree kàddu bi xale yi xale lañu waaye maa ngi leen di nuyu seeni yaay seeni baay seeni bàjjan seeni ndijaay ak képp ku leen daan jàppale ci njàng mi di nuyu Serigne Cheikh Tidiane Lo moom mii animé njàngale dafa metti ku yor doomu jàmbur baa si ni mu mettee ak ni mu jafañe nga xamal ko baa ba mu xam ni kii baa la xamal ko alif ba mu xam ni kii mooy alif xamal ko siin ba mu xam ni kii siin la xamal ko laam ba mu xam ni kii mooy laam xamal ko miim ba mu xam ni kii mooy miim xamal ko raa ba mu xam ni kii mooy laam raa xamal ko xaalonk ba mu xam ni kii xaalonk la xamal ko yaa ba mu xam ni kii yaa la xamal ko miim mara ba mu xam ni kii miim la xamal ko xaalonk ba mu xam ni kii xaalonk la liif mu xam ko miim mu xam ko nuun mu xam ko kooku dañ ko war a gërëm ba pare baalu ko ak parce que temps bi mu nekkee foofu perdel na lépp tardel na lépp ngir jàng mi seeti ku feebar hôpital bari na tuyaaba lool waaye moom perdel na tardel na dem seeti ku feebar dem wuti alal moo tere nit ñi nelaw ci àdduna bi doomu adama moo mel noonu Iblis li muy nekk nit ku bon képp ku bari xam-xam la dafa yàgg ci kër yàlla lool yàlla bind Adama mu may ko mu dem xool Adama mel ni dañ ko def ci laboratoire Adama mel ni dañ ko def ci laboratoire mu xool ko moom Iblis pour xamal leen ku bari xam-xam la te ko xool rek xool li ko dalee bopp ba bët ya
dënn ba biir ba mun yuu xool dënn ba biir ba mun yuu kii dina am coono te kenn waxu ko dënn beeg biir bi la xam rek biir bi la xool rek moo xam ni kii dina am coono fi mu jëm malaaka yi ni ko lu tax nga wax ko mu ne dënn bi ak biir bii kii mooy sonal moo tax biir moonu sonal nun ñëpp rek bi ñuy wut alal lépp biir bi rek doomu adama lu mu xëy suba ba ngoon pour biir bi la bu xëyatee si pour biir bi la li ko dalee midi ba ngoon pour moo na ko teg moo tax bi yàlla bëggee nu am diine bu sell pour biir moonu sonal nun doomu adama góor ak jigéen mag ak ndaw mu teg nu jaamu yàlla boo xam ne bii dañuy pini parce que malaaka yi ñu biir moo tax seen jaamu yàlla sell malaaka yi seen njàpp du toj du ñu njàppaat du ñu nelaw du ñu lekk du ñu naan parce que amuñu biir moo tax seen diine sell doomu aadama li tax diineem dasee sell dara warulu ko lu dul biir bi nekk ci diggante dënn bi ak ndig alal boobu nag moo nu teree nelaw lu nit sonn rek alal te loo sonn ci alal gërëm jigéen ñi man musuma dégg fu góor yi defee réunion ñu ni cérémonie bu amatee nañu bàyyi jigéen ñi ñooy maye ñooy joxe alal musuma ko gis xew-xew bu am jigéen ñi ñooy maye ngir yàlla ñooy def lépp te affaire bi defuñu ci réunion ñun góor yi dañuy toog rek te kenn falunu loolu kenn falunu ni bu xew-xew amee yéen góor yi na ngeen toog musuma gis benn réunion ñu ni xew-xew bu amatee bu benn góor dem maye musuma ko dégg it te nun góor yi dañuy toog boobu ñuy toog kan moo nu ko fal oustaz kenn falunu ko maye bi jigéen ñi maye kan moo leen ko fal dañoo walanteeru te yàlla day fay walanteeru moo tax mu wax ci benn aaya bu gàtt saabiqoo ila magfiratin min rabbikum ñi li ñuy def kenn falu leen ko bëgg yàlla rek moo tax ñu di ko def yàlla na leen ko yàlla fay moo tax ñu baax ñëpp ñoom ñoo leen meññ rek jigéen ñi ñoo la meññ moo tax ñu bañ leen nepp moo tax ba ma déggee nit di waaraata ba mu ni jigéen sabote jigéen parce que sabote bi moo di nga naa jigéen xel ma dafa gàtt comme weenam loolu saaga la nanu bàyyi waaraata boobu wala ñu naa jigéen li tax buy dem sëy dañu koy muur li tax ñu di ko muur dafa desee baax moo tax ñu di ko muur nanu bàyyi loolu xanaa xamuloo ni li gën a amal yàlla solo yëpp yàlla def leen jigéen samaawaati loolu lu samaawaati yàlla def ko jigéenal amal yàlla solo yëpp yàlla def ko jigéenal laa wax duma d'accord jamais musuma d'accord te duma d'accord fu ñu waxee ba tuutal jigéen duma ci d'accord mais duma d'accord kuy waaraate di yee nit ñi ba saboté tubaab yi it duma d'accord jamais kuy yee nit ñi ba saboté Senghor président Senghor li mu def ci réew mi kenn nag mënu ko wax duma d'accord ku ko saboté duma d'accord ci ku saboté tubaab yi duma d'accord ci ku saboté jigéen ñi rek la yàlla wutal ab saar lemmo ñëmmo tuddee leen ko suuratu rijaal am na suuratu sukóor nag am na surtout nisaay rek ngay gis jigéen amul morom yàlla na leen yàlla fay maa ngi gërëm Malick Diouf maa ngi leen yëg ne nag Malick Diouf dem dafa yoroon daara Seydou Diouf ndijaayu baayam Serigne Makhtar Mbeng Malick Diouf dëkk bi mu dëkk ki jëkk a firi alxuraan ci séeréeru ndutt foofu la dëkk firi alxuraan ci séeréeru mantee foofu la dëkk c'est rikk ak daaru Alpha Combaan Serigne Alpha Combaan la cinquième mooy lan mu ni cinquième mooy ki nga xam ne kii waxul dara ci ñu jàng mu ngi leen di pexeel mu ngi leen di reetaan bu ñu nee nañu dem nangam dimbali
kii moom waaye yow sarax bi ko nit ñi sarax ay taalibeem su loolu war naa doy waay bu ñu nee nañ ko dimbali mu jënd ay téere mun waaw ana yar war na ay taalibeem bu ñu nee nañ ko kii mu ni nangama lu ñu wax lu ne nga respect nga discuter nekkal borom xam-xam wala nga nekk kuy dimbali borom xam-xam kon nag ñu ngi koy gërëm di ko sant di ko ñaanal nag ñi mu jàngal bu ñu dee ñetti téeméer ñëpp yal nañu tekki xale yi laa wax ñi muy jàngal ci mag ak ndaw bu ñu dee téeméer yal na ñëpp a tekki bu ñu dee ñaari ñëpp yal nañu tekki lii may wax nag ndar daan na ko def ak lébu lii may bëgg wax nii moo di ay mag ñu nekk mag te seen njàng xaw a des bu ñu ruus a jàng bu ñu tàyyale jàng nañu wut benn ustaas wala ustaas bi ni ko waaw man dama bëggoon moo xam góor la nekk wala jigéen de bu xale yi jàngee ba pare ma ñëw nga dama jox leçon wala dama bëggoon bu xale yi jàngee ba pare boo amee temps nga fekk ma kër gi dama jàngal ustaas bi bu amee temps boobu bu xale yi jàngee ba pare nga fekk ko kër ga bu amul temps boobu bu xale yi jàngee ba pare mu fekkale kër ga yow yooyu yëpp wutukaayu xam-xam la bu ci kertewu mu ni waaw mu ne ko da nga ko wut pour addee waaye nag ma ko jaay mu ne ko déedéet jox naa la ko addiyee mu ne ko da nga ma koy jaay mu ne ko déedéet jox naa la ko addiyee mu ne mani dama da nga ma koy jaay laa wax Aboubacar jaaxle mu jaay ko parce que yéen tamit dafa bëgg moom itam li muy nekk sëriñ mooy sëriñu diine bi muy gàddaayee ci alali boppam du alali addiye Aboubacar jaay ko jël xaalis bi di def ci poosam ba ñu demee ba Madina tëb na ma ne fekk wax naa leen ni tëb naa lu bari ba ñu demee ba Madina yàlla sant ko mu tàmbali julli jumaay daal di ni nekk yàlla sant na ma wutal ko néeg jàkk damay wutal yàlla néeg soxna si toog leen ngeen déglu li may wax ñaari baat la damay wutal yàlla néeg ñu ni ko noo koy wute mu ni bayal laa bëggoon fu ma koy samp ñu ni ko bayal bii day ay jirima ko moom te ñoo la ko may mu ni wuu duñu ma ko may nañu ma ko jaay ñu ni ko yaa Rasulallah ñii jirima ko moom ñu may la ko mu ni déedéet nañu ma ko jaay yonte bi bëggul ñu may ko bañ na ñu may ko gileem fale bañ na ñu may ko tere fii mu waxaale ba d'accord waaye nag li séeréer di wax naan hélis doogu tiire tere jënde tere bi ci ñaari junni Aboubacar gënda yéene bi Aboubacar amoon ak pas-pas ba ca Makka moom la indiwaat ba fii moo tax boo amee pas-pas bul wax dañu may naax ak dañu may napp joxe rek mu jox ko yonte bi jëndee ko tere bi tere boobee nga gis mu nekk jàkka yonte ba léegi ci Makkatul Mukarram ba léegi lépp lu ne def ci ngir yàlla dina la ko fay mën naa arrêté foofu ba déwén ak jàmm incha allah yal naan yàlla dimbali ba nu fekkee déwén yàlla mi nu dimbali ba nu fekkee daaw dimbali nu daaw ba nu fekkee ren yal nañ dimbali ba nu fekkee déwén maa ngi ñaanal Malick Diouf ci turu ay mbokkam maa ngi leen di gërëm ci turu mbokk yéen waa quartier bi ak waa Ndakaaru maa ngi leen di gërëm ci turu mbokku Malick yii nun noo ngi leen di gërëm di leen sant te di leen yëgal ni Malick ku baax la ci wàllu meenu ndeyam Malick ku baax la ci wàllu xeetu baay ku baax la ci wàllu askan suuf itam ci séeréer am na suuf ba mu doy anu séeréer am nañu nag séeréer yooyu la daan am suuf bu bari nga xam ni kenn mooy la ak nag am nañu suuf diine rek moo leen ko indi diine boobu nag yal na ko yàlla def ci doom yi ñu ngi gërëm ñëpp di leen sant guddal naa waaye li ma bëggoon a wax sax moo ëpp loolu waaye bëgguma lor nit ñi te dañoo nekk ci koor imaam Seydi Hadji Malick si Ahmada Tidiane sa barka turandoo yal na la topp ba faw imaam Malick imaamu Malick bu mag ba barkeem ak barke baayu baayam yal na ko topp ba faw barke
barke sëñ Alpha Combaan barke tafsir Abdoulaye Dieng ma ne mooy ki jëkk nekk jàngalekat maanaam firikatu alquran ci séeréer ci weeru koor nii dëkk boobu la maa dëkk kenn ku nekk nag yal na yàlla may la barke alquran ma nga dégg alquran maa ngi lay gërëm oustaz li nga wax rek doyoon na kon nag ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp yal nañu daje fii déwén ak jàmm Malick yal na ko yàlla wattu ñu ngi gërëm cameraman yi xamul leen noonu xamuñu leen waaye nangu leen di gërëm ci turu Malick lépp lu ngeen def yéen jigéen ñi nangu leen di gërëm ci turu Malick yéen góor ñi itam ñu ngi leen di gërëm ci turu Malick Malick itam yal na ko yàlla teg loxo yal na ko yàlla aar yal na ko yàlla sàmm dañoo bëgg lii may wax nag ci borom xam-xam ñëpp mënuñoo jàng ba ni r waaye boo jàngee ba xam say farata boo mënee dem wuti mecc nga wuti mecc boo mënee continuer sa njàng nga continuer njàng waaye gis nga boo continuer sa njàng ba jàngal lépp yow moomu jàng lépp dañu bëgg nga am yar ak teggin ndax da ngay nekk ak mag ñoo xam ni comme jàng bi ma doon wax léegi seen njàngu mel nii bu ko defee nag jànguñu naxwu jànguñu bayaan jànguñu aroot jànguñu mantiq jànguñu usool loolu nag léegi boo dee xale bu amul yar suñu jàng rek da ngay reetaan ndax ñoom bu ñu juumee duñ ko yëg moo tax dañu bëgg ci koy xale bu jàng dañu bëgg ci moom mu am yar am teggin te loolu moo koy avancé mooy tax mu am avancement. takkusaan laa tee yow daan tuutoo som de sami kon nag li ma bëgg a wax bëgguma tardel li ma bëgg a wax doyul ci yéen doyul ci man waaye bëgguma tardel tab yi allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdari azim اللهم إن كان أرزاقنا في سماء فانزله وإن كان في الأرض فاغريه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فيسره وإن كان قليلا فكسره وإن كان كثيرا فبارك لنا فيه اللهم اجعل لنا من كل أمر فرجا ومن كل ضيق مهرجا ومن كل أسر يسرا ومن كل فائزة سترا وإلى كل خير سبيلا اللهم إنا نسألك من كل خير سألك به سيدنا ومولانا محمد عليه الصلاة والسلام وآله وأصحابه أجمعين ونعوذ بك من كل شر استعاذك به سيدنا ومولانا محمد عليه الصلاة والسلام وآله وأصحابه أجمعين اللهم إنا نسألك من كل خير أحاط به علمك في الدنيا والآخرة ونعوذ بك من كل شر أحاط به علمك في الدنيا والآخرة بفضلك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين بسم الله بابنا تبارك عتادنا ياسين صعبنا كاها يا عين صد كفايتنا إمام أنتين خاف حمايتنا فيكم الله هو السميع العليم اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا اللهم وكن لنا صاحبا في سفرنا وخليفة في أهلنا اللهم وكن لنا صاحبا في سفرنا وخليفة في أهلنا واطمس على وجوه أعدائنا وامزقهم على مكانتهم فما استطاعوا مديا ولا يدين اللهم إنا نسألك بعظيم أسمائك وبكريم صفاتك وبفضلك على جميع خلقك اللهم أن ترزقنا رزقا واسعا وعلمنا علما نافعا بسر اسمك عظيم الأعظم وبتيزاتك كريم الأكرم وبما فوق أرضك وما تحت كرسيك يا من هو ولا هو إلا هو نسألك بجميع ما سألك به خلقك أولهم وآخرهم إلى يوم القيامة ni ñëpp jàng Faatiha ñetti yoon ñetti salaatu ala nabi yéene ko quartier bi yéene ko adduna bi yéene ko Afrique yéene ko Sénégal yéene ko Sénégal yéene ko Sénégal yéene góor yi yéene jigéen ñi yéene jigéen ñi yéene góor yi yéene mag ñi yéene ndaw yi yéene arab bi ak daara yi mel ni moom yéene quartier bi yéene leen ko ñetti Faatiha laa wax
ñetti xuloo law falaq ak naas yéen ñëpp ak ñun ñëpp ñu jàng ko yéene ko yonte bi alayhi salaatu wa salaam. Imam Cheikh Tidiane nga tëj ñaan boobu. wa ala alihi wa ashabihi wa man ala. mbokk jullit yi ñoo ngi leen di ziyaare di leen nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant. ñu ngi jiital ci nuyoo bi suñu imam ratib imam Makke ak suñu imam bi nga xam ne moo fi jóge léegi ngir déglu alquranul karim kaddu yàlla subhanahu wa taala. ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ñaanal yàlla subhanahu wa taala. de nuyu tamit suñu xarit suñu mbokkum daara mu jafe ki nga xam ne yëkkati na doomam jox la mu ñëw xamul dara kon ñu sant yàlla bu baax ñu xam ne alquran ndax képp koo xam ne am na lu muy yaakaar rek maa lu muy yootu ci alquran mo gina yelloo def bayaan bi ndax bu dee xam-xam la alhamdulillah am na ko bu dee fasaaxa bi am na ko bu dee xam ni ñuy war a waxtaane xam na ko. wa ida qila lakum tafassahu fi lmajlis fafsahu yafsahi llahu lakum. kon ku mel noonu ku màgg la ku mel noonu wax dëgg yàlla am na njëriñ bu baax a baax te njëriñ ndax njëriñ bu gën mooy jaamu yàlla lu ko gën amul ndax nit lu mu waay am fii tamit bu dee kon wax dëgg yàlla ñu ngi koy jaajëfal bu baax di ko gën a ñaanal yàlla taxawaayam ci aljanna ndax moom it ku baaxoon la wax dëgg yàlla kon ñu yemal. li may njëkk a wax rek mooy waa koñ bi jërëjëf. yi mel ci nit nga yóbbu ko ca daara ja pour mu jàngi xam-xam kooku jigéen ju baax dëgg moo koy def. buhuril anwaar wa jaala lahum maadin almaarif wal asrar sayyidul wujud wa alami suhud sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam adabin wa ihtiram wa aqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. maa ngi wax ci tur suñu mbokk yi toog jógee ba dëkk ba ànd ak seeni soxna ñëw fii balaa ñu ànd ak seeni soxna ñëw fii ci turu mbokk yëpp tàmbalee duma d'accord jamais musuma d'accord te duma d'accord fu ñu waxee ba de quartier di nuyu notable ñi fi nekk ñëpp di nuyu notable yu góor yi jigéen ñi fi nekk ñëpp presque amul ci mairie une commission religieuse ça n'existe pas dans dégg ko yaa Seyda mi yéen sëriñu daara yeeg imam yeeg ñëpp ñu ngi ci biir le maire Abdou Karim Sall ñu ngi lay sant la gërëm ndax en fait lii ngay def moom daf ko boole léegi ci compétence am daara yi parce que kuy jàngal ay xale di def ci ñoom xam-xam délégation bi nag madame Pouy laa ci àndal muy Fatmata Sissoko yaa Seyda Binta Dianor ci bis bii li ko ci boole loolu am na ci mbégte am na ci jërëjëf ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp boo xam ne mooy toppatoo loolu jàpp na ni moo boo ko defal kon loolu ñu ngi leen ci sant du gudd ndax gërëm rek la gërëm mboolem ñi nga xam ne teew nañ ci tànt bi ak mboolem ñi nga xam ne teewuñu ci tànt bi waaye it woote nañu gërëm nañu ñëpp ku ñu fi tudd ni gërëm nañ la yàlla yàlla dolli ko wér ak gudd fan ñëw jàkk bokkuñ waa kër Buura Njaay gërëm nañ leen bu baax sant na leen ñoom ñëpp nday màgget des fi ak bàjjen ak njaboot yëpp yal na yàlla doon leen wér ak gudd fan moom it gërëm waa kër Ousmane Sy gërëm waa kër Pa Am gërëm ña ca topp ñëpp bu baax a baax ki nga xam ne mooy seexam di sama yaay Awa Njaay mu ngi ci jotaay bi démb la fi ñëw ba léegi yal na yàlla guddal fanam la aar ko sàmm ko bàyyi ko suñu kanam moom ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ay magam ci rakkam ñoo ngi sant ñëpp gis nañu ñëpp bu ñuy tudd dañuy tudd ba fi la ñuy fanaan ñuy gërëm ñëpp di gën a Binta Gueye nag sama jabaru papa la teew na fi moom it ñaanal ko yàlla wér ak gudd fan yàlla ko yàlla defal jàmm sama jabaru papa la woon dëgg yàlla yàlla ko yàlla yërë yàlla ko yàlla dolli sutura
defal ko wér ak gudd fan yàggal ko fi ay gërëm mboolem ñekk ñi teew ci jotaay bi faade rek yi nga xam ne wala way juru xale yi ñu ngi leen di gërëm waaye di gërëm bu baax nag seeni ndey daara dëgg yàlla seeni ndey daara xale yi kenn ku ne am na ndeyu daara kenn ku ne nag am na ndeyu daara xale yi fi nekk yëpp seeni ndey daara teew nañ ci bëri seen ndey daara ñoo leen di xottil ay yére ci bëri seen ndey daara yenn saa yi ñoo leen di fóotal kon ñooñu mënuñu leen a bañ a gërëm ñu leen di sant di leen gërëm daara ji duñu yalwaani añ du yalwaani reer ñëpp dañu am fu ñuy jëlee añ ak reer yooyu duñu génn guddi duñu génn bëccëg ñaare sax boo fi ne woote sarax dama andi ko fii duñu génn loolu nag li tax mu yomb ndeyu daara yi nga xam ne ñoo fi nekk bu añ jotee dañuy dem teg seeni bool bu ñu toogee tuuti demaat jëliwaat bool loola ca la ñuy añ ca la ñuy reer duñu génn guddi loolu nag ñu gërëm ko nag ñi nga xam ne ñooy ndeyu daara yëpp waaye ñu ngi gërëm suñu télé bii nga xam ne mooy Daaru Baaxum TV ànd ceeg Fall TV ñooy télé yi nga xam ni fan yi ñu may def lu ay émission ñoo ànd ak ñun ci mbir yi dégg ñu gërëm leen sant leen bu baax a baax gërëm sama waajur yi nga xam ne ñoo jógee ba ñi xeb jiital ci suñu baay Ngañ Mbay ak ñi mu àndal yëpp Baay Abdou Mbay ak Oustaz Makhtar Siis ak ñi mu àndal ñëpp ku lim da ngay jum ak seen kilifa Ibrahima Siis gërëm ko bu baax a baax waaye maa ngi gërëm samay soxna nag dëgg yàlla jàppale nañ ma lool ci daara ji gërëm naa leen sant naa leen gërëm sama daayira Zac Mbaaw di daayiratul muxlisiina wal muxlisaat ñu xam ni mu dem rek waroon nañu am kàddu président Demba Diop moo ne ci bopp bi waroon na am kàddu sax waaye ñu jéggal ma rek ndax xam ni waxtu bi moo jot ba pare waaye ñoom maag ñoom la xam nañu ma xam maa ngi leen di gërëm di leen sant ci suba ñoo fi jiitu ñoo baas yëpp ñoo taxaw mbir yëpp kon nag waxtu wi jot na dañuy jox Cheikh Tidiane Lo mu def ñaan rek ñu yeweeku Cheikh Tidiane Lo mi nga xam ne nag mooy taxawee jotaay bi gërëm naa ko gërëm loo xam ne amul fu mu yem moom mooy man maay moom dëgg yàlla dañoo boole te loolu yàgg na moomu njëkk a tuddee doom moom dañoo yàgg maag moom yàlla xam na mu xam benn lañ mooy man maay moom yàgg naa ko wax loolu yàlla yàlla dolli ko wér moom ak njabootam yëpp ak ay soxnaam yàlla defal leen jàmm yàlla barkeel ko ay ko xaalis bu bëri lu mu dugg rek yàlla barkeel lu mu laal yàlla barkeel lu mu bëgg moo ko xam maa ngi ko koy ñaanal yàlla defal ko loolu ñaanal ay way juróom nag yàlla may leen gën gudd fan ak wér gu yaram suñu bàyyi loo ñaanal ko ak yaay Sala yàlla may leen wér ak gudd fan suñu yaay dañoo nuroo Sala ak Sali benn la rek sama yaay Sali la tudd moom yaayam tudd Sala loolu benn la rek ñu bokk même mbind ñu masque rek leen wute ak yàlla mooy def loolu Cheikh maa ngi lay gërëm bu baax a baax di ñaanal ñëpp waa Daaru Baaxum TV aw ma seen fay jotaay bi suba ak léegi képp ku ko bëgg seetaan daal boo tàppee Daaru Baaxum TV di nga am conférence bi yëpp waaw en direct lay nekk si YouTube bi waaye bu ci jógee même heure bu ngeen ko bëggee seetaan boo bindee Daaru Baaxum TV rek da ngay am lépp mbaa Fall TV dan la yàlla doon leen sutura doon leen wér a gudd fan ñu jox Cheikh ma defal ñaan ku ma fàtte daal gërëm naa leen ku ma tuddul daal xam ni lim moo jafe rek waaye gërëm naa ñëpp waaw gërëm bàjjeen soxna muy ami soxna moom ñoom ñooy sama ñooy sama kër sama ñaareelu kër mooy kër njabootam ñooy sama njaboot ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ñaanal leen bu baax a baax jërë ngeen jëf leen baal ñaax bu baax a baax gis nañu ñëpp wax dëgg yàlla gërëm nañu ñëpp sama bàjjeen yaa ngi fi teew nañ fi yàgg bi lool soxnaa ngi nii jiite leen sama bàjjeen sama tante abi Mbeng di sama tante di sama bàjjeen yeneen yi bëri nañ fi lool dëgg yàlla sant naa yàlla ñoo ko sox muy si boobu ba léegi wax dëgg yàlla muy sama lépp yàlla defal ko jàmm moom ak soxnaam ngeen baal ñu bu baax a baax ku lim da nga jum Alaaji Malick Faye ñu ngi lay gërëm imaam ñu ngi lay gërëm bu baax Faye
yàlla yàlla doon lu wér ak gudd fan yàlla yàlla doon lu wér ak gudd fan yàlla yàggal taxawaay bi kan ci kanamu njaboot ji ci barke alxuraan ci barke alxuraan ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam Maxtaar Fay noonu tamit gërëm nañ la bu baax ba sant nañ la yow yaay taawu kër ñuy baal wax ñëpp di baal ñëpp wax di ñaan yàlla yàlla na yàlla boole baal wa axiru daxwaana an alhamdulilahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu dañu ne xel day pattu maa ngi gërëm sa papa Harouna maa ngi koy gërëm maa ngi koy sant maa ngi koy ñaanal moo ay waa këram yëpp sa papa Harouna mooy ma ko sa papa li ñuy wax naan xel day pattu te kon moom la war a jëkkee ba pare mujjee ko waaye maa ngi koy gërëm maa ngi koy sant moom ay soxnaam ak ñëppam ak léppam yal na yàgg ci seen kanam sa papa Harouna yal na yàgg ci seen kanam ak ay soxnaam yooyu itam yal na yàggal ak sa yaay mère Dieng lépp doom bàyyi Saliou Dieng ñu ngi koy gërëm di ko sant ñu ngi koy gërëm di ko sant yal na yàlla wattu leen loolu laa fàtte te mooy li ñuy wax naan chef des fàtte waaye du woon ne dañu leen xamul wala yooyu déedéet waaye Harouna ñu ngi koy gërëm di ko sant. ko te ñëpp di ko teewe at mu weesu rek at mii ñi yëm si kanam ndax ko yàlla yàlla def loolu yàlla nañ ko yàgg moom bu fekkee ak koo tal yàlla yàlla nanguñ suñu koor yàlla kàttanal ñu may ñu sago buñ koy yeggale ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi gërëm suñu grand frère Ibulaay ma mbokk muy bokk nekk baay di sama kilifa ak Saliou ñoom ñaar ak Youssou nga xam ne mooy sama seex daara اللهم لا تدع لنا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا دينا الا قضيته ولا مريدا الا شفيته ولا ميتا الا رحمته ولا حاجه الا قضيتها ولا خير الا قضيتها امين يا ارحم الراحمين يا من لنا بالاستجابه وعد ولم يكن لي وعد غفر لنا له يا رحم يا رحمن ان تسال الاحوال يا منان وتغفر الذنوب والخطايا وان تعيذنا من البلايا وتبلغ